dalle nak jàmm seen ànd ak seen YouTube ba tas ouverture université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mel na ni njortoon na ni dina door waaye daal la ca tegu moo di ni nar nañ ko randal ba ci mois de février ci atum 2024 loolee nag nekkat mbir moo xam ne nar naa doy waar lool moo waral ki nga xam te moo di avocat Ousmane Sonko bii di Juan Branco daal di ci àddu moom Juan Branco ma ngay xamle ci naan kat Sénégal daal ña nga nar a tëj li nga xam ne moo di université bi gën a mag ca réew ma te it loolee moom lam njort ne moo ko ca tegu moo di mbiri wàllum politique ak ya ca aju ngir ni li nga xam ne moo di tëju ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak gàntalam ci li nga xam ne moo di élection présidentielle yu 2024 loolee moom Juan njort na ni loolee moo cay war ndaxte ñi nga xam ne ñoo di jeunes yi à majorité yi nga xam ne ñoo ànd kii di Ousmane Sonko bu boobaa loola contestation beeg manifestation yi mel na ni loolee moo waral ñu daal di tëj li nga xam ne moo di lu jëm ci mbiri université bi waaye nag mbaa du nekk ay jeexital yu doy war ci réew mii di Sénégal ak it ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi nga xam ne ñoo war a jàng ci université Cheikh Anta Diop ngir buñ bëggee def lii di cours yi ci en ligne nga xam ni ku ne xam na lu jëm ci wàllum connexion kanam tàggatémbe ci suñu réew mii di Sénégal courant bay yokku loolee lépp nag war a dajaloo tegaat ci li nga xam ne moo di tëju université yi loolee mbaa du indi beneen jafeñ ci suñu réew mi de Sénégal Juan Branco daal dinay àddu ci mbir yu bëri loo xam te ni ay lu jëm ci mbiri réew mi la moom moom nga xam te ne moo fi nekkoon avocat kii di Ousmane Sonko wala ba léegi waaye daal ak duggam ci suñu réew mi des ko gàntal naam bindaat na fan yi weesul li nga xam te ne moo di ab lettre ngir mën a fekke audience appel bi nga xam ne doon nañ ko def jëm ci ñàkk bindu ko kii di Ousmane Sonko wala ñàkk koo jox liste parrainage yi waaye moom moomee loolee daal mel na ni kii di procureur daal di wu ko cay tontu moom Juan Branco téerewul ba léegi mi ngi wéy di observer situation réew mi di Sénégal à l'instant près